asalaamaaleykum wa rahmatulah waa daara ji ñu ngi ziare ñu leen ñaanal jàmm di wàcc seen wàccuwaay di leen ñaanal tawféex waaye vidéo bi ñu teg seen loxo de li ci waa ji wax moom leer na gën naa firndeel ñoom seen yoon wii gën naa firndeel seen gis-gis ci seen yoon wii. ñaari yenn yitte rek lañ war a am muy liggéeyal sëñ Tuubaa ak sant ko te lii ñu koy waxtaane booy ci sant ko la bokk. gis nga doomu aadama ñaar la bëgg ci àdduna muy aajo ju faju bu dee tabbi àjjana te aajo ju faju sëñ Tuubaa nee na kii may liggéeyal fajal aajoom may ko lim sàkku waq di xawaa'ijal lazina daamu fii xidmati wa hablahum maaraamu kon kii koy liggéeyal aajoom faju na faatu moom dégg nga li mu wax nee na ñi may liggéeyal buñ faatu duñ tàbbi ci jëlëgub àjjana duñ tàbbi ci cat la ca diggoo la ñu tàbbi innal lazina saara'u li xidmati wa lahum diyaaru wastal janna kon ku naa àjjana nit amu ko nangam moom kooku moom ba ko rek na wax moom li gënoon moom wax ni moom sama boppay métti rek waaye suñ boppay métti moom kenn du ko wax kon loolu moo gënoon ci moom kon liggéeyal sëñ Tuubaa ba ca topp danoo war di waxtaane sëñ Tuubaa ok xoolal alquranul karim ni mu màgge ak ni mu bëri li ci ëpp nettali yi ci bëri la Moussa defoon yëg yi defoon la Yuusufa defoon mais ñooñu li nu def ci diine sëñ Tuubaa du seen morom mbokk yi di Daniel gayndem ga daa rey noonu ya Moussa labal Firawna xotti yoon ya nuuxul labal bañam ya rey noonam ya Cheikh Bamba ne moo leen joxoon bootam ya sëñ Tuubaa nee na jómmaluma ay gone ña yegg ca yàlla bañ leen di tudde ay saalihiina ak ay nujaba ñooñu laa tëj seen bopp wajjahta li ma la yazaalu ajaba fii abadin li saalihiina nujaba bëggali ko Baye Moussa karamaati rijaali mooy sa buubitum néeg barab yan war a màggal fa la say goney toog moo tax ku amul doom ji ju toll ni Cheikh Mouhamadoul Fadal rek leel sëñ Tuubaa du sa morom ku amul taalibe bu mel ni Cheikh Ibrahima xam nga li doon am bu fekkee mooy am rek kenn du xam nit ba xam am na morom wala déet xam nga li am julli jàpp dem ca jàkka ji ñëpp moom lañ doon def sëñ bi dafee baloon lépp def lu kenn defut yan ban yenoon xutbu ya ak lab daal yi te attanuñ ko moo ko faf raw gaay léegi moo ko faf leer na ñëpp moom léegi kon lu tee mu raw gaay nan ko nangu sëñ Tuubaa du seen mappandoo du seen maas dégg nga sëñ Tuubaa du seen mappandoo du seen maas na ngeen njàng mbindam mi borom aras maas dégg nga la Baye Moussa ko wax ma way fi ndaama la gàttoon te gétti waa Faas Faas ku fa nekkoon ci Ahmad Tidiane Sërif sëñ Tuubaa du moromam ma way fi ndaama la gàttoon te gétti waa te raw yaarami Faas ak rijaali muknaas alam tara aynaaya misla sayqi kamalan wa jamalan azala wishqi sëñ Tuubaa du ñii léegi alquran comme mooy tudd yoon di leen nettali ñooñu sëñ Tuubaa du seen morom ndax bu fekkee ni yonent yàlla Moussa ci ulul azmi la bokk téeméeri junni yonent ak ñaar fukki junni ak ñeenti junni la yàlla sàkk tànn ci ñaar fukki juróom tudd leen ci alquran tànn ci juróom mi ulul azmi Moussa mi ci ak bokk ak Nuux dégg nga sëñ Tuubaa nee na maa leen may sa deuxième position bi mooy Seydina Ibrahima maqaamam sëñ bi ci géejug maayom ba la ko amee keroog la gaal gay daw ba wàllu tusbaar muy jàpp madame bu sew daal di fay jaar tekk taxaw fa kanamam laal ko Bamba fasaan jàppam la daal di am xaal ba muy masa madame ba del si laal ko keroog la am maqaama Ibrahima fil baxri maayom ba la jël na réew moo tax mu tëjoon boppi gars yi mag ñi sëñ Tuubaa da leen a jaaxal da leen a ëlëmën dañ ko daan waxtaane naa ko mu bis da leen a bett ci diir Alaaji Mbàkke bi rek boo dee di ko ci fekk ku ne naa suñu waaji ko mu sëñ Tuubaa ni tëll génn duggee ca genn kàddu baamtu ko fa mi ñetti yoon nu ngeen may woowe mag ñëpp ni teg lim doon wax kenn ñi mewu ko waaw wax ay suma yaqaf ilaahaka laxat yaqaf ka min xafika an kulli axat ragal gam ragalan boromam tax ne kenn ñi mewu ko moo tax mag ñëpp ni teg mu ni xanaa da ngeen may wax yàlla sëñ Mbàkke Juuf ni ñoo ko bàkkee ne am nañu àgg ci di la wax loolu waaye am nañu la ko dul wax sëñ bi ni leen mat naa wax mat ta wax ndax xul wala waxat waaye ñama koy wax man maa leen moomu ko ajibi zimaamul wara asri ladallahi fi yeddi wa ma rumtuhu min malikin qaada bil an ñama koy wax wahaballahu tabaraka wa taala kawnu jamil alamina abidan mamlukina lahu wallahu ala man naqilu wakki yàllaa def ak nos bind ko teg ko ci nos ñëpp seen bakkan ni ma am wamatal te billahi barke Cheikh Amadou Bam te adduna moom foofi teg sa tànk lu mu ruqe sëñ Tuubaa ko moom malaka ji dunya lu mu ruqe sëñ Tuubaa ko alaxira mënoo faa am pàkk bu sëñ Tuubaa moom ndax waxuraa malaka ji dunya waxuraa as samadu léegi kon moom boo bañee sëñ bi moom fexeel ba bañ a am ruubam waaw fexeel ba bul am ruub rek bul dund bul ñëw rek bu fekkee ni adduna itam bëggoo fee ne Bamba ko léegi nag lànk geeg bañ gi yow moom yow la engagé yàllaa gën ñëpp bind ñëpp téewul am nañu lànk ni ko bindoon kon loolu dana am yaa xam boo lànkee waaye mënoo fexe moom ba sëñ Tuubaa moomul dégg nga tafsir Moor Gay wax na ko ab mu xaddam la cara ba la dëkk biñ ko dee loo xam ci sëñ Tuubaa dani adduna bu ma ko doon misaal day mel ni ab paraat sëñ Tuubaa mooy baraada bi kum xellilu doo mus sif ardana tabaqan wa qawlaha kuusu bambal baraadu alladi yusqa bihi lkuus dégg nga mu ni ko mat naa wax mat ta wax na ko ni ko ndax daa am ñu may wax yonent mu ni ko am na ñu la koy wax mu ni ko ab yonent lu mu xam maa ko njëkk a xam wala lu mu am maa ko jox
waaye ñama koy wax maay seenu muhammadu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam bu ëllëgee buñ ko gisee duñ ma gis ndax kooka zaaka xtafal Mustafa xataa ka annahuma lawla nubuwati saa saw baani xad na sa jaa moog rasulullahi daa mel ni benn sër bu ñu rabbi wëñ ñe jaxasoo noonu rek la demee zaaka xtafal Mustafa xataa ka annahuma lawla nubuwati saa saw baani xad na sa jaa ñama koy wax maay seenu muhammadu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam bu ëllëgee buñ ko gisee duñ ma gis moo tax ñu wax sa njëmb si la ni ko seen yaakaar du tas adduna ak alaxira ndax ka ngeen may jiiñ bu ëllëgee ko gis du ma gis bu ëllëgee ba tax mu ni ko ma àggalee xisa bi rek ni ko am na ñoo xam ne dañu may wax ni mu ni ko dégg na am na ñu may wax naa ma waaw bismillah mu ni ko am na ñoo xam ne ndax am na ñu may wax waliyu sëñ bi ni ko sëñ Mbacke Diouf ni ko am na ñu ñàkk kii de ba lay wax waliyu mu ni ko waliyu moom fa may yendu ba reyaale du fekk si moom te sëñ Tuubaa Baye Moussa Ka ne nag kenn du ko tëkkalee ko xawsu ku koy tëkkalee ko xawsu yaa réer ay mbiram yaa tëbb moo demoo tëbb xut boo xawsu seen leer ya wër Tuubaa kenn du ko sëñ Tuubaa jéggi na place yi xut ngir sàkk nay xut yu sàkk xawsu sëriñ bi yow niroowul ak Jeylaani moom mi niroog Saasali waa Tijaan du fenn moo tax sëñ bi kun ni da ngaa niroog moom xas nañ boo xoolee sa kanam ba sa tàgg yi barke Cheikh Ahmadou Bamba di nga xam ne sa dara niroowu jëg sëñ Tuubaa maanaam naka jekk ñoom ñii ñu mag ñeeg ñu daw ñu nag li ñuy wax dafa leer nañ ñoom lépp lu yàlla wàcce ci kaw suuf mu bala ko ci yonente ya ñoom seen nit ñi nekk seen yoon wee ñoom ñoo leen gën te loolu dañ koy wax fu ñu toll ñoom mu leer nañ lépp loo xam ne yàlla wàcce na ko muy ay ndigal waxe santaane ñoom seen ndigal yi ñuy joxe ñoom moo ëpp doole fuuf li yàlla santaane muy alxuraan lu mën a doon te loolu feeñ na ci seen i wax ba tax na daal moo tax fan yële seen wenn waay bi fi génnoon naan seen sëriñ a bind yàlla ñu koy jéem a wutal ay awlayaat di ko jéem a wutal ay dalil loolu lañ gëm ñoom moom loolu ñu wax loolu lañ gëm de xam nga ñii genre seen façon wax yi boo leen dégloo da nga naan ñii moom macha allah mais xoolal yàlla li muy def moo tax tout le temps gis nga nit buy wax te seetluwul li muy wax maanaam day wax ba pare rek téye gémmiñam xoolal yàlla li gën a yomb ci Sénégal muy ndox ñen ñoo ko gën a jafele ñen ñoo ko gën a ñàkk ndox mu neex nag laa wax li gën a yomb ci Sénégal muy ndox xoolal défi bi leen yàlla défi rek moo tax ñu ubbi seen gémmiñ yi tarara yi fu ñu toll di wax te duñ seetlu li ñuy wax mooy lan li gën a yomb ci Sénégal mooy ndox mooy dëkk ba gën a tumburank ci Sénégal boo demee robinet yi Lac de Guiers yaa nga fay balaañu waaw seen suuf sa fu ñu gas ndox mu neex génn xoolal ñoom ab tiwo munu faa dugg tiwo Lac de Guiers munu faa dugg waaw suuf sa foo gas day mel ne géej waaw ba pare nag ñu nekk ci rajo yeeg télé yi mbelale talalal rek lu ne di ko wax te war a tëj seen gémmiñ war a yéemu ci li leen yàlla defal moo tax képp ku fi ñëw di wax waa ju rëy yàlla indi na lu tuut teg ko sa kanam nam ruut aw yoo lu ndaw a ndaw lay teg sa kanam rek wedam loola ñii moom ndox rek la leen yàlla teg moo tax ñu toll nii ndox dañ koy natt comme diw comme kuy natt diw yàlla moom mooy yàlla te keneen ku ne ab jaam wa rahmatullahi wa barakatuh maa ngi nuyu mbokk yëpp di leen ziar waaw xam naa vidéo bi moom jàngat sax du bari ndaxte vidéo yoo xam ne moom vidéo no comment la dañ koy dugal ak bàyyi ni ñu am xel ñu déglu xool lii nan la dëppoog li nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di jàngale waaye li ma ci bëgg a indi rek mooy ñaar bi ñetti mbir bi si topp mooy ne mbir yu mel nii nekkut loo xam ne danaan lu yéemele ci koo xam ne askan boobu tasawuf ku koy bëgg a bañet bëgg ko ci génnee da ngay sonn rek amul koy jël rek lu dut ne bis bu la jàppalee ki nga xam ne mooy waayam mooy ka nga xam ne moom la jàpp ne wasilaam su la ko jàppalee su ko yëkkatee ba mu yëkkatiku kenn du ko féete kaw du yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du sax yonent yi ñëpp yonent bi dañuy maslaa rek waaye fa ñuy bëgg a egg sax mooy mu féete kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nañ ko du sañ ta wax rek amul kenn ci ñoom rek koy jël rek lu dut ne amul tarixa booy dem rek lu dut su jëlee ka nga xam ne mooy waaye moom da ngay pare nag kii laa jébbalu kii moo yor lépp yàlla dafa bind jaam pare jël lépp teg ko ci loxoom amul kenn koo xam ne ci ñoom lu dut ne ka nga gëm di nga ko jéem a yëkkati yi nii wala ñu bari ci ñoom loolu mooy bi nga xam ne
kon jarul muy nekk lu yéeme ci waa tasawuf te kenn ci ñoom du taxaw di ko weddi mooy ne mbir bi mbiru business la rek ku nekk na nga wax sa waay yëkkati ko lu la neex rek na nga bàyyi sama waay man mooy lan doon wax rek mooy al i'raad an i'tiraad waxal lu la neex waxal ne yàlla moom ñi diw mu bind jaami waxal ne diw moo gën yonent yi yow waxal lu la neex na nga def sa business ñu def sunu business rek bu kenn yàq business su kenn loolu da mooy diine yi nga xam ne moom la Sénégal di namboo lii nga taxaw di ko wax ci ay télé ñëpp di la déglu te amul kenn koo xam dina si jóg rek daal di wax benn mbir wax ngir yàlla tax wax ngir défendre diine yàlla ci waaye kenn su tuddoon waa ji wax su tuddoon sëriñam tudd sëriñu keneen ne sama sëriñ bii moo gën sëriñu keneen ba waa kër googu jug daal di taal dëkk bi waaye taxaw ne moo gën yonent ya kenn du wax. mooy waa ji am nay wax yu fi wax sëriñam sa waxut loolu daf koo sosal te loolu tamit lu jar di bàyyi xel la am na ñuy bokk ci ay yoon dañuy wax yu rëy di ko askanale seeni sëriñ fekk seeni sëriñ si waxuñu ko nag far soo gaaw a taw rek da nga jàpp ne sëriñ baa ko wax te noonu la ñuy def dañuy ñëw wax seen wax yu rëy daal di tudd benn bayt ñi nga xam ne xamuñu dañuy jàpp ne baytu boobu kon dafa ñëw di wax moom la muy wax na fi sëriñ bi moo gën diw ak sàngam moo gën diw sàngam moo gën no tudd fi loo xam ne sëriñ wax na loolu ba muy tudd àjjana beeg Allah dafa tudd rek fu sëriñam ñaan ne bokkul ak nga ne maa yor mbir ma waaye problème ba tey fi ñu posé wu rek mooy kilifa yi nga xam ne ñoo bokk ci yoon yooyu lu tax mbir yu mel nii suñ ko déggee xam ne seen sëriñ waxu ko lu tax duñ ñëw daal di koy weddi daal di noppiloo ñii doo leen waxati segg nga xam ne seen yoon boobu noonu su fekkee li leen tax a jóg rek mooy nit ñi daal di daal ci yoonu njub ndax su fekkoon ne ab wahabi dafa jóg jël mbir yi askanale ko seen sëriñ commencé di ko radd da ngay gis dañuy jug ne ko sëriñ bi waxul loolu yaa ko sosol yaa ko defal waaye su fekkee ne koo xam ne dafa bokk ci ñoom nag ñëw di wax mbir yii di ko sosol sëriñ ñoom ñu xam ne lii di sëriñ sa waxu ko ñoom ñu ba ko muy wax di yuuxu di dal kenn du ko ñu radd buñ nag nekk kon bu ñu nekk di kaas wala di joytu wala di mer su fekkee ay nit ñëw ne askanale mbir ba seenub sëriñ ndax dañoo doon taxaw ñoom ñëpp daan ne ko lii ngay wax ni sëriñ waxuloo ko danoo war di waxtaane sëñ Tuubaa ok xoolal alquranul karim ni mu màgge ak ni mu bëri li ci ëpp nettali yi ci bëri la Moussa defoon yëg yi defoon la Yuusufa defoon mais ñooñu li nu def ci diine sëñ Tuubaa du seen morom mbokk yi di Daniel gayndem ga daa rey noon ya Moussa labal firaw na xotti yoon ya nuuxul labal bañam ya rey noonam ya Cheikh Bamba ne moo leen joxoon bootam ya sëñ Tuubaa nee na jommaluma ay gone ña yegg ca yàlla bañ leen di tudde ay saalihiina ak ay nujaba ñooñu laa tëj seen bopp wajjahta li ma la yazaalu ajaba fii abadin li saalihiina nujaba fan la sëriñ waxee moo gën yonent yi bal saa yoo xam la cay feeñ mooy contraire mu ni xanaa da ngeen may wax yàlla sëñ Mbàkke Jóob ni ñoo ko bàkkee am nañu àgg ci di la wax loolu waaye am nañu la ko dul wax dañ bi ni leen mat naa wax mat ta wax ndax xulu wala waxat waaye ña ma koy wax man maa leen moomu ko aji bind zimaamul wara asri ladallahi fi yeddi wa ma rumtuhu min malikin qaada bil an ñama koy wax wahaba allahu tabaraka wa taala kawnu jamil alamina abidan mamlukina lahu wallahu ala man naqilu wakki yàlla def ak nos bind ko teg ko ci nos ñëpp seen bakkan ni ma am wamatal fan la waxee moom jaami mais dañ koy bàyyi kon loolu beneen problème la ñi nga xam ne dañoo taxaw jóg ne ñoom dañoo bëgg a défendre tasawuf fekkee ne dëggu nañ la ñu war a def mooy mbir yi la ñu war a segg tasawuf ba wan nit ñi ne lii bokkut ci diine ji taxaw dañuy taxawee naan dañuy jàmbaarloo as-salafiyun nga xam ne nekk defuñu lu dul woo nit ñi ci yàlla ko yonantaam ba nit ñi lu leen nañ fekkoon ne dëggu nañ yàlla tax leen jóg dañuy taxaw jàmbaarloo ñi ak ñoom la ñu war a lañu tool ba ñu war a bay waar bi dafa yaatu ndax la nga xam ne war nañu koo defar fekkee ne diine moo tax a jóg ñu ngi ca biir tasawuf ñu war koo defar ba mu leer nañ war cee radd ba mu leer nañ waaye duñ ci wax dara dañuy bàyyi ba fenn ba gis fee faadal waxam mbiram ñu ñëw commencé di yooxu di dal nga xam ne kon ñi diine tax leen jóg taassub rek moo leen tax a jóg fekkoon dañoo bëgg a défendre mag ñi dëggantaan njaay ñoom ñëppay jóg waaye yu mel ni ñu ne ko noppil yow li ngay def dafa yàqal la liggéeyu mag ñi waaye déedéet waaye daf na arrangé dañ koy bàyyi mu wax lu leen lu ko neex bi nga xam moo ci topp nag mooy ne wax ji mu wax ne diw moo gën yonent bi wala bokk moo raw yonent yi wala nag mooy di diir mbagg yonent yi di ñemaa gën ci awliya yëpp la chaque ne loolu dafa général soo koy awliya yëpp moom ko ca yonent yi dañ ciy dugg danoo war di waxtaane sëñ Tuubaa ok xoolal alquranul karim ni mu màgge ak ni mu bëri li ci ëpp nettali yi ci bëri
la Moussa defoon yëg yi defoon la Yuusufa defoon mais ñooñu li nu def ci diine sëñ Tuubaa du seen morom mbokk yi di Daniel gayndem ga daa rey noonu ya Moussa labal firaw na xotti yoon ya nuuxul labal bañam ya rey noonam ya Cheikh Bamba ne moo leen joxoon bootam ya sëñ Tuubaa nee na jommaluma ay gone ña yegg ca yàlla bañ leen di tudde ay saalihiin ak ay nujaba ñooñu laa tëj seen bopp wajjahta li ma la yazalu ajaba fi abadin li saalihiina nujaba di ñëw ne Noox loolu dafay ñëw Noox dafa gaa yàlla subhaanahu wa taala mu alak xeetam Muusa nangam ak sàngam loolu day ñëw seeni wax lu bare waaye li nga xam ne moom la bépp jullit war a gëm te boroom xam-xam yépp dëppoo ca alquran ñëw ci daal di leer nañ mooy ne képp ku dut yenent yi ñoo la gën poussière yenent sax moo la gën te ginnaaw yenent bi sallallahu alayhi wa sallam amutut yenent bi ñëw si ginnaaw waxuma sa képp ku dut yenent waaye képp ku dut yenent ñu àndoon ak yenent yàlla gën rawati nag saxaaba yi àndoon ak yenent bi sallallahu alayhi wa sallam keneen ku munti doon lu la yàlla munti may lu mu munti may doo jege la mu mayoon saxaabatu kiram waxuma la ngay jege la mayoy ko bi yenent waxuma la ngay jege la mayoy yenent bi sallallahu alayhi wa sallam lu alxuraan daf ko wax mu leer nañ boroom xam umma bi daal ci dëppoo bal képp kuy woote woo gënub yenent kooku la ñuy seet ci moom nekk tut ndax kii la mu wax wér na wala wérul bi dawale bi dawaay kooku dañuy seet ndax lislaamam la ñuy seet waaye du leneen moo tax jël mbir yi di ko askanale seeni sëriñ nit ñi toog di leen seetaan imma dañoo fonkul seeni sëriñ imma dañoo xamut li danger bi nekk ci wax ji ñuy wax soo demee ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ci ay xadis bari na yu dul jeex bokk nañ xadis bi nga xam ne ñu ngi koy askan yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom naan ci Abubakar Omar haadaani sayida kahuri ahli aljanna lil awwalina wal axirin illa annabiyina wal mursalin mu ne ñaar ñii de ñooy sangi mag yi àjjana ya ña jiitoog ña mujj lu dut yonente ya wala Abubakar Siddiq ñoom de ak Omar ku dul yonent yi ñoo la gën waaye ñoom yeesu nañ sa digganale Abubakar Siddiq seenum sëriñ waaye sax ñoo gën yonent ya ñoo ci ab xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naan ma talaat ash-shams wala gharabat ala ahadin ba'da an-nabiyyi al-mursalin afdal min Abi Bakr Siddiq jant bi de musta fenk musta so ci kenn ginnaaw yonent yi ku gën Abubakar Siddiq ak yeneen xadis ñu koy solo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yu ci demee ne inna allaha ixtaara ashaabi ala alamin siwa nabiyina mursalin loolu soo toppee sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doo ci jóge boroom xam tamit daal di dëpp ci loolu ci ne yonent yi ñoo gën keneen ku dut yonent ay nit ñëw mën a taxaw ci tere dëkk boobu ne dëkk jullit la day taxaw di gënale ay nit ay yonent nit ba taxaw di ko seetaan nit kenn du ci wax ñu ngi nuyu waa alquran ak sunna yëpp di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen allahu akbar lii métti na ci xol lii nii métti na ci xol torop te kii waxam ji wallahi alazim waxam ji métti na ci xol wallahi métti na trop waay lii métti na ci xol waay yéen la yàlla sàmm ñu waaye wax joo xamante ne nii da ngay weddi alquran ay nit di ci kontaan di ree di dëggal subhanallah man daal wax dëgg fa yàlla nag Sénégal gis nga moo ne ñu ngi jooy wàllum franc-maçonnerie rek yooyu mais ñii franc-maçonnerie moo tane lii franc-maçonnerie moom moo tane lii ndax ñoom dañuy wotal iblis mu leer nañ mais ñii di wooteel ci yàlla dem nga xam nga ci biir wax yi sax kii mu ngi ci leeral ne maanaam ki waxoon ne wax jooju noonu sàkko yàlla moo di wa sàkk yàlla kii mu ngi ko saxalaat ci biir vidéo bi déglu leen ko bu baax mu ni xanaa da ngeen may wax yàlla sëñ Mbàkke Juuf ne ñoo ko bàkkee am na ñu àgg ci di la wax loolu waaye am na ñu la ko dul wax sëñ bi ni leen mat naa wax mat ta wax ndax xulu wala waxat waaye ñama koy wax man maa leen moomu ko aji bind
zimaamul wara asri ladallahi fi yeddi wa ma rumtuhu min malikin qaada bil an ñama koy wax wahaba allahu tabaraka wa taala kawnu jamil alamina abidan mamlukina lahu wallahu ala ma naqilu wakil yàlla def ak nos bind ko teg ko ci nos ñëpp seen bakkan ni ma am wamatal man daal wax dëgg vidéo subhanallah vidéo yi mel ni jarul sa di wàccee man loolu laa gis jarul sa di wàccee ci groupe bi ndax da nga ci am xol bi métti lool te doo ci man dara yàlla sàmm ñu waaye lii nekk Sénégal ni ñu koy bàyyi mu boy te lii man doo gis kenn ku ko daj doo gis kenn koo xamante ne dina taxaw naan lii jaaduwut lii balta da nga gis ci groupe sa ñoo xamante ne dañ naan lii bokkul ci maanaam ci tasawuf ñu koy jéem a dàq waaye waa ji li mu wax li yëpp dafa indi ay argument te argument yi mu koy indi am na kamu ne moom moo ko bind waaw léegi loolu moom ni nga koy justifier subhanallah waaye lii daal lu wërte wër mooy man de dafa neexu la wax waaye man tasawuf bi ma gis Sénégal bii boo jëlee 100 yi 99% yi dara baaxu ci 1% mooy am lu baax 1% mooy am lu baax 1% mooy am lu baax 1% mooy am lu baax. Waaleykum wa rahmatullah bëgg groupe bi seen mbokk la Assane Mali maa lay nuyu di leen ziara di nuyu ñi ma fekk si bunt bi ñëpp di wax ni leen dina xam ni vidéo bi borom vidéo bi wax na ko audio yu ëpp si yi ma déglu ñu bari dañ koo saxale nit ñi leen fi jiitu woon ak ñu fi nekk lépp ñoom lii nañ gëm waaw bon loolu moom wér moom maanaam mbooloo moom dem rek am na ñoo xamante ni ña ngay jalgati sàtt ya di def nag su dul noonu di wax la leen neex loolu nag su amee kenn du jël lépp xëpp leen ko ñoom ñëpp ñoo bokk pas-pas bi loolu ku ko wax fa nga tooge di ko wax xam nga ni li ngay wax nii saxul ngir yàlla li ñuy def ak li ñuy wax ñu seet sama borom asalaamaaleykum wa rahmatullah Assane Mali ñu ngi leen nuyu bu baax di siyaar waaw lii de yow na nga ko weddi pourtant ay bayti lay jàng am na lu muy jàng moom di wax yow mi ko xam ne na nga ko weddi nag yow yaay indi leen nga teg fa leneen wala nga indi ku ko weddi ci seen yoon woowu waaw li mu wax ni sëriñ bi loolu moo fi am li yàgg nañ ko dégg bi Sénégal lañ juddoo fa lañ yaroo fa toll ni ñu toll nii xam nañ ne Sénégal lii la ngëm kër goo ci dem nag xaj na kii moom moo wax tey mais keneen boo demee feneen ci wàllu ti bi da daako laaw im na yàllu laaw im naa ji wàllu ñëpp même sauce la ñuy wax nii waaw même sauce waaw xaj na mu xawma ñu tey rek mais ñëppay wax de tasawuf na mooy lii moom waaw salaamaaleykum wa rahmatulah Cheikh mais moom maa ngi jégalu dama la xàmmi waloon nag xàmmi mu woon seen numéro bi vraiment mais lii de yaa ko dégg ñu koy déggal man de mënu ma ko weddi wax dëgg mënu ma ko weddi donte na li mu wax moom dara amu ci moom mais man mënu ma ko weddi ne fa mu bokk loolu lañ gëm parce que du tasawuf moo mel noonu Cheikh Mouhamed moo xam bi nekk Bawol la moo xam bi nekk Kajoor la ak bi nekk Saalum même chose ku ci wax rek nga dar sa gémmiñ ku ci wax rek même chose moom ngay wax la ñuy bind seen téere am na ci yoo xam ne sax ñemewuñ ko wax waaw am na ci yoo xam ne kenn du ko wax ci mbedd. asalaamaaleykum wa rahmatullah ku baax ki ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaar no kañ jar na wàcce parce que lii moom mooy tax ñu xam ne fii la société bi toll waaw xam nga ñun chaque fois dañuy wax naan tasawuf nii la mel ñu koy weddi te ñoom chaque jour ñi am ñeneen ñuy génn ci ñoom di ko gën a ferndeel waa ji li mooy wax waxul waxu boppam de day wax di tari di indi ay foo xam ne ki muy sukkandiku moom fa la ko bind di wax mu ngi nii li mooy wax ku ko mën a weddi ndang fi teg leneen jaar na bañ a wàcce kii kay boo ci amee loo lu bëri rek jox ma ko mu wàcc ko aleykum wa rahmatullah waaw wallahi alazim cheikh bi lii dafa métti ci xol billahi wala lii dafa métti ci xol dafa métti subhanallah maanaam suñu borom bi man lii dem man doo xam lii lan la mënoo comprendre lii lu mu doon maanaam ak yàlla suñu borom bi subhanahu wa taala waxuma la sax man xam nga ba nga yonente ak i sahaaba ak yooyu da ngay njëkke suñu borom subhanahu wa taala li àqam gi ni nga ko jalgatee mu ni xanaa da ngeen may wax yàlla sëñ Mbacke Diouf ne ñoo ko Mbacke da am na ñu àgg ci di la wax loolu waaye am na ñu la ko dul wax
dañ bi ni leen mat naa wax mat ta wax ndax xul wala axat waaye ñama koy wax man maa leen moom ko aji bi zimaamul wara asri ladallahi fi yaddi wa ma rumtuhu min malikin qaada bil an ñama koy wax wahaba allahu tabaraka wa taala kawnu jamil alamina abidan mamlukina lahu wallahu ala man naqilu wakil yàlla def ak nos bind ko teg ko ci nos ñëpp seen bakkan ni ma am wamatal li ma si gën a métti dëgg-dëgg mooy ñii toog fii oh subhanallah ñii toog fii di dëggal naan dëgg la di indi ay wax yu doyee di wax yu suufe wax yoo xamante ne nii fu ñu baaxoo woon moo xam bayit la moo xam lu mu mën doon fu ñu baaxoo woon mooy sànni ko ca fonce ba fa lay baaxoo woon ah ñu di ko askane ci diine islam lii ba kañ lii ba kañ asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki groupe alquran ak sunna rek ñi ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziar di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq te defal leen ko vidéo bii ma teg sama loxo de yéem na ma lool xam nga dafa wax benn wax mu ni ku ne sañ na ni sama bopp day metti waaye bu mu ni sunu bopp day metti sañut loolu kon ku naa àjjana nit amu ko nangam moom kooku moom ba ko rek na wax moom li gënoon moom wax ni moom sama boppay métti rek waaye suñu boppay métti moom kenn du ko wax kon loolu moo gënoon ci moom loolu dëgg la bu dee en tant que doomu aadama moom ku ne sañ na ni sama bopp day métti waaye bul ni sunu bopp day métti waaye nag ki bind bopp yi moom moo ni bopp yi fii lii moo koy wéral waaye lii moo koy méttil loolu moom nañ ko bàyyi xel moo tax mbir mi nekkul damaa yor sama ay caméra dañ maa tiim rek ma téye micro bi rek toog di wax loolu warta demee noonu mbir mi ci xam-xam la war a tegee xam-xam nag mooy yàlla nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na loolu faaw ñu bàyyi ko xel beneen bi mooy wàllu moomeel mu ni xanaa da ngeen may wax yàlla sëñ Mbàkke Juuf ni ñoo ko bàkkee ne am na ñu àgg ci di la wax loolu waaye am na ñu la ko dul wax sëñ bi ni leen mat naa wax mat ta wax ndax xul wala axat waaye ñama koy wax man maa leen moom ko aji bind yàlla subhanahu wa taala moom mboolem lu fi ne waaye ku fi nekk kum mën a doon borom bi subhanahu wa taala moo la bind te yàlla kat tëbul tëb ni rek jaamu leen ma yàlla subhanahu wa taala dafa wane ay preuve kon képp koo xamante ni nee nañ moom nangam wala boog moom rek lañ war a jaamu na wane ay preuve ndax képp kenn ci ñun chaque jour buy julli lu muy wax alhamdulillahi rabbil alamin maanaam mboolem xeeti cant yi ñeel na yàlla ban yàlla rabbil alamin yàlla mi borom bindee fi kon daa moom te gis nga bi mu bëggee ñu jaamu ko lu mu def wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budun kon képp ku bëgg ku la jaamu da ngay wut koo bind moo tax yàlla subhanahu wa taala tëbul rek ñëw taxaw ni jaamu leen ma ya ayuha nnaas la wax u'budu rabbakum alladi xalaqakum walladina min qablikum laallakum tattaquun gis nga borom boobu alladi jaala lakum al arda firashan suuf sii ngeen di jaar moo ko moom kon gis nga amul ruq boo xamante ni keneen moom na ko fi ko dul yàlla wasamaa binaan asamaan ji tiim leen nii yàlla subhanahu wa taala moo ko moom donc ndax moo ko defar yamul ci loolu wa anzala mu wàcce min as-samaa'i ci asamaan ji maa an ndox fa axraja bihi mu génne min ath-thamarati gàncax googu pour ñan la rizqan lakum pour yéen nit ñi ñax mi ci jóge pour ñan la pour bëy yeeg nag yeeg xar yeeg giléem yi ñooñu duufaat pour ñan la pour nit ñi encore kon nag rizqan lakum pour yéen kon nag fala taj'alu bu leen wutal lillahi yàlla andaadan morom allahu akbar kon xam nga mbir mi dof la doo nga fi nekk waaye li yàlla moom xam nañ ko waaye li fi yaali amit xam nañ asalaamaaleykum wa rahmatullah oustaz Jibril maa ngi leen nuyu baax man la sa mbokk Abou Mouhammad macha allah am na solo lool waaye oustaz Jibril da ngaa wax ju am solo muy aaya alquran boo xamante ne nii dafa na watt ci kanamu ñëpp waaye léegi man problème bi ma am man kii ñii di wax ni ñu si ëpp dañuy mokkal alquran mokkal ko di ndamoo bindi naa nangami kaamil dañ koy ndamoo ndax réew moomee ñuy wax ni ñoom ñuy wax ni di jëmale foofu noonu dañuy bàkkoo ne daara ya fa nekk dañuy mokkal alquran xale yu ndaw mokkal alquran bindi kaamil waaw léegi kooku ginnaaw loolu dal na ko mokkal na alquran bindi na ay kaamil
te aaya bi nekk ci biir alxuraan mu jàng ko waaw moom ban problème la am ban problème la am moom lan moo ko gàllankoor ba tee ngalawaay la mu jàng la ma topp sax allahu akbar aaya bi nga wax xam nga aaya dafa leer nañ léegi koo xamante ne dañ kaa bind ñu xam ndeyam xam baayam xam ay magam xam ay rakkam xam ko piir gisoon ko mu nekk fii dox ak ñun ñu jékki-jékkee sang ko rob ko ñaanal ko yàlla jéggi jàll nga ñëw ne kooku moom ruq yëpp waxatuma la ruq yëpp sax waaye même kër ga mu moomoon ci sariya islamiya dañ koy miraas moomatu ca tus moomatu ca dara waaw ba mu génnee àdduna ruuxam ba mu tàggale ko ak yaramam boobu la ñàkk lépp la mu moomoon fi mu toll nii lenn képp la mën a moom mooy la mu jëfoon te loolu su fekkee baax na yàlla na ko yàlla defal mu baax mu fayee ko loolu bu dee safaan la yàlla ci yàlla musal mbonum jullit ñu fay ko waaw loolu mooy li ci am waaye man daal problème bi ma am mooy vidéo bi wallahi al azim yàgg naa dégg vidéo mais bii dafa bokk ci vidéo bu jëm sama biir xol bi wallahi wa rabbil kaaba dafa mel ni nga jël xeej jëm ko sama biir xol bi subhanallah xam nga ñaanal jullit toroxtaange dafa baaxul waaye bu du woon loolu kii naa ko ñaanal lu bon yal na yàlla soppi kii waay waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu Abu Muhammad xayaakallah ziyaar naa la waaye nekk da nga ne oustaz Jibril déet man duma oustaz oustaz yi kay ñooy ñoom Cheikh Fadal ñoom Cheikh Alpha ak yeneen mashayikh yi fi nekk ñooy oustaz yi ñun ay ndonga la ñu ñëwoon rek di joxe suñu xalaat ci mbir mi waaw loolu day ku jàng alquran wala nga jàng lenn ci wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu moom du la jaaxal maanaam nit jàng ba yanu ay téeréem te comprendre li mu jàng kamathali lximaari yaxmilu asfara yàlla mu ne dañuy mel ni mbaam mu yenuy téere lan lay jariñ xanaa diis amul njariñ ndax mbaam mi comprendre li mu yenu kon jàng naa romb naa ay mokkal naa xadis bi amul sens xam nga lu am sens muy dégg comme ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxe ci xadisu Muawiya ba man yuridu llahu bihi xayran yufaqihu fi diin yàlla bu nammee ci yow yiw daf lay comprendre loo texte yi maanaam du la bàyyi ngay tëñëx-tëñëxi du la bàyyi ngay làmbatu waaye da lay comprendre loo texte yi comprendre texte yi nag mooy lépp loo xam ni cër la bu yàlla subhanahu wa taala moom nga jox ko waaye lépp loo xam ni cër la bu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom nga jox ko waaye képp kenn ci ñun nga teg ko place bi nga xamante ni moom la méngool anzilu naasa manazilahum kenn ku nekk nañ ko teg place am su boobaa mbir mi day tegu ci aw yoon loolu benn la ñaareel bi mooy yàlla subhanahu wa taala bi mu naan dina feesal maanaam dina dugal safara ñu bari ci nit ñi ak jinne yi lu mu ci teg daf ni lahum qulubun la yafqahuuna biha gis nga wa lahum a'yunun la yubsiruuna biha wa lahum aadanun la yasma'uuna biha ulaika kal an'am ñoom dañoo mel ni ay bàyyi ma xam ni bàyyi ma yi sax amuñu xel ndax buñ amoon xel am na yoo xam ne doomu aadama ngi koy def bàyyi ma rus na koo def mu ni bal hum adal bàyyi ma sax leen tane ulaika humul ghafiluun allahu akbar moo tax gis nga jàng téere yàlla bi lu am solo la non yàlla na yàlla déggloo téere assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki alquran ak sunna maa ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen ñaanal yàlla jàmm àdduna ak alaxira ginnaaw loolu waa ji nga xam ne mooy wax ci vidéo bi waxam ji de amul benn maanaam li waral nag amul maanaam mooy wax joo xam ne amul tegtal wax jooju du mën a am benn maanaam yàlla nañ yàlla musal ci façon wax yu mel nii ñaareelu mbir mi mooy wax na bay tudd maanaam di moomale ab jaam ci jaamu yàlla yi te jaam boobu moom jóge na fi lu yàgg yàlla na ko yàlla yërëm te bu fekkente ni woon jaam boobu dafa am benn moomeel ci moomeelu yàlla yi
war naa mën a dimbali boppam ba li nga xamante ni moom mooy nattu bi nga xam ne yàlla da ko teg ñëpp dogal ko ci ñoom muy faatu dina war a mën a muccal li nga xam ne moom mooy bakkanam. waaye koo xam ne sa bakkan yow muccul ci li nga xam ne mooy jóge fi ñu xam bërëb bi nga xamante ni bi nga fi jógee fa lañ la denc mu wóor ñëpp ne yow mii kat da ngaa génn àdduna kon damaa xamul nan ngay mën a moomee bakkanu ñeneen loolu wax la joo xam ne ki koy wax ci boppam moom daa xalaatul waaye bu xalaatul dëgg ak fu mu mën a gis wax jooju même bu dee daf koo liir dina jàpp ne wax ji kat wax du yoo la ak li war a nekk bu boobaa day ñaanal boroom bu fekkee ne dafa am ku ko bind bu dee dëgg la moom daf ko bind koy ñaanal njëgalu yàlla waaye du ko toxal. beneen mbir bi mooy ci ay waxam da nga ciy gis wax joo xamante ni day weddiwaat wax yi mu doon wax masalan loolu mujj lépp di ko moomale ab jaamu yàlla te mu doon loo xam ne yàlla rek a ko jagoo ci biir waxam mi ngi waxaat ne képp ku ko nangulul mu ne sa misaal day mel ne yàlla mi nga xam ni moom moo bindi jaam ñi te moo bindi jaam ñi moom nit ñi waaye ñu bëri dañ ko bañ a nangul kon loolu rek dafay wone ni ñii seeni wax yi ñuy wax xamuñu ko sax ñoom ndax yow koo xam ne yaa ngi ñëw nga koy moomale lu bëri ci moomeelu borom bi subhanahu wa taala nga woote nit ñi pour nañ ko topp nañ ko nangul nañ ko déggal ngay layal sa wax jooju nga dem ba mujj gi nga naan moom kat ku ko nangulul it la muy tegtale rek mooy am na ñoo xam ne sax nanguluñu yàlla mi nga xam ne moo bind lépp waaye yow ba nga xamee ne yàlla moo bind lépp moo moom lépp lu tax ngay jógaat di moomeel di jël moomeel yooyu di ko moomeel ab jaamu yàlla. moo tax man pour man ñii seen wax yi jarul sax tasaare ndax am na ñoo xam ni bu toqee ci seen nopp ñoom lu ñu dégg gëm ko lu ñu gis gëm ko ndax taqlidul ama daf leen di dal su boobaa ñooñu lii mën na daan lënt ci seen bopp. yàlla nañu yàlla jubal te defal ñu dégg ak topp yàlla musal ñu ci ñii nga xamante ni yàlla da leen a natt teg leen fitna réer te kenn xamul kañ lay dañ ci ñoom yàlla na leen yàlla gindi mboolem yàlla gindi mboolem yàlla. waaleykum asalaam wa rahmatullah macha allah. waaleykum salaam wa rahmatullah yaa Cheikh Jibril waaw jërëjëf am na solo lool macha allah am na solo trop trop xam nga mbir mi ba ma ko dégloo man vidéo bi wallahi azim dafa mel ne ni dañoo sëq sama xol bi rocc ko am naa lu mën a xarit lool waaye nag wallahi azim defal nga ma ci ay alquran yi nga jàng waaw si wax suñu borom bi subhanahu wa taala kon mooy tekki rek ne suñu borom bi subhanahu wa taala moom mu xam lépp ak fépp ak lépp te moom ko itam moom ku nekk fu nekk lu ne junjoon nañu ko ci alquran allahu akbar allahu akbar allahu akbar allahu akbar. yàlla subhanahu wa taala dafa wax lu leer nañ ñi yaa ayuha nnaasu inna wa'da allahi xaq yéen nit ñi yàlla lim leen dig dëgg la kon fala taxurrannakum alxayatu dunya wala yaxurrannakum billahi alxaruur maanaam adduna bu mu leen wor waraakoon bi bu mu leen wor cheytaane bu mu leen wor mukk lu tax inna shaytaana lakum aduw cheytaane seen noon la bu bir yàlla ban taxawaay lañ war a am ci moom fattaxiduhu aduwa jàppe leen ko noonu lu tax innama yad'u xizbahu li yakunu min ashaabi sair moom day woo ay gaayam jëme leen fan mooy safara foofu nag la wuuteeg yàlla yàlla moom wallahu yad'u ila daari salaam allahu akbar léegi nag ci cheytaan yi dafa am cheytaanu ins waaye dafa am cheytaanu jinni léegi nag ñun jamono bi ñu toll nii lii suñu problème moom cheytaanul ins yi ñoo fi ne ñoo fi ëpp bokk aaya boo yëkkati ñu yëkkati beneen aaya ci wet gi xam nga li ñu xamoon ci cheytaan sax mooy boo jàngee Qur'an mu daw léegi nag ñii moom da ngay jàng Baqara ba mu ne jinnati wan naa si ñu toog di la xool yàlla nañu yàlla sàmm. beneen bi ci vidéo bi ba tey yowmal qiyaam ku fa yàlla joxul ab cër doo mën a am ab cër yowmal qiyaam ku yàlla joxul cër doo fa am ab cër mboolem buntu yi nga xamante ni fa la nit di amee doole borom bi subhanahu wa taala tëj na buntu yooyu bu fekkente ni alal la ak i doom déglul borom bi almaalu walbanuuna zinatu lxayaati dunya alal
doomi taaru adduna la yawma la yanfa'u maalun wala banuun illa man ata allaha bi qalbin salim mu ni du jariñ doom yu bari du jariñ alal yu bari lu fay jariñ xol bu sell qalbun salim mooy ban xol mooy xol bu mucc ci bokkaale yàlla subhanahu wa taala nga ni ko waaw mais man damaa yor nguur fii ci àdduna am na ñu ma topp may nguur rek su ma demee foofu damay am nguur mu ne al mulku yawma idin lillah nguur mi ngi ci loxol borom bi subhanahu wa taala keroog nga ni ko waaw mais man dama am ay mbokk yu bari mu ni fala ansaaba baynahum foofu ay mbokk amu fa maanaam nasab loo xamante dañ naan kii mbokkum diw la wala taalibi diw la amu fa lu tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koo tënk ci xadis bu gàtt man batta bihi amalu lam yusri bihi nasabu képp koo xam ni say jëf moo tax nga jël ndaare saw askan du tax nga dabe loolu mooy lan ba nit ñay jëf-jëfoo ba nit ñay julli di wéetal yàlla di jaamu yàlla di sori bidaa di def lu baax yow defoo ko woon lu tax fii laa bokkoon moom nga doon ndamoo taalibe diw laa woon wala sant sàngam laa yor wala bokk ci yoonu sàngam laa bokk yent yàlla bi nee na loolu du tax nga dabe mukk wa sallallahu wa sallama ala nabiyina muhammad assalaamu aleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi man de xol bu jeex laa amee xol bu jeex sama xol dafa jeex li ma bindoon dama ko effacé parce que dama bindoon dafa xaw a ñagas trop moo tax ma supprimer li ma bindoon léegi nii mais man li may laajte ñii nii ñoom waa kuréel bii waa tariqa bii waa kuréel sàngam bii ñoom ban diine la ñuy askanoo parce que lii moom du diine l'islam man damay poser question quoi di laaj loolu moom j'en suis convaincu wallahi alazim man xam naa ne ñii diine bi ñuy askanoo du diine l'islam loolu moom soxlawuma kaa laaj borom xam-xam yi mais ñii nii ban diine la ñuy askanoo bu dee yéen yéen a ngi fii di dégg sama kàddu yéen ban diine ngeen askanoo yéen ñii wax yu bon yi lii yéefar yi nekk Inde di jaamu ay Bouddha di jaamu ay Guru Nanak sax waxuñu leen nii waxuñu wax ju bonee nii subhanallah. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah yaahi waaw lii moom sori na l'islam trop mais lii dafa metti yaahi lii ci télévision lay daw ne ñuy invité des soi-disant borom xam-xam ñu toog ci télé di ŋàññi alquran di saaga ay yonent bokk ci min ulul azmi min ar-rusul di leen saaga parce que lii wax ji saaga la de wax ji nii ñuy wax nii di suufeel nii lii saaga gu bon la mais lii moom la ay Charlie Hebdo di def di caricature suñu yonent alayhi salaatu wasalaam ba mu jural leen yooyu noonu mais lii dafa yéeme dëkk bi xamante ne da nga ne Sénégal la ñoom seen nit ñi ñu jël woddu leen ay kiiraay yi nga xamante ne kenn xamul fu ñu ko jëlee boo waxee junj leen sax ñu jël sa numéro yóbbu ko police wax la convoqué la di la wax boo waxee junj leen rek te di toog fii si télé di saago yonent ma lii non vraiment man affaire bi daf ma dépassé. salaamaaleykum wa rahmatullah Cheikh Abbas maa ngi lay nuyu bu baax maa ngi si jàmm alhamdulilah métti na lool ndax man. caalit boobu nga def naa bi ni mel waaye xaar ma woo Oustaz Jibril rek mu ñëw jàngal la alquran jàngal la ayat yi incha allah xëy na su ko defee comme nu ma ko defalee incha allahu rabbi yàlla dina def sa xol bi dal ndax loolu la alquran jàngale loolu am solo waaye ñii de man de tamit question boobu maa ngi koy posé ban diine lañ askanoo boobu tamit jar naa laaj lii wallahi alazim man ba ma njëkkee dégg audio bi vidéo bi dafa mel ni nga jël sa ku bëri doole jël sa loxoom la dóor sama dënn bi rek xëcc sama xol bi wallahi wa rabbil kaab métti na trop waaye yàlla na yàlla sàmmuñu rek naal benn solution laa ci xam cheikh bi nañu jéem a yar suñu njaboot xamal leen suñu boroom xamal leen suñu moroom xamal leen ni yàlla moom xam li nga xamante ne yaali moo ko moom. bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ñoo ngi leen nuyu di ziar di ñaan borom mu sàmm leen xam ngeen ni nit ñi de daan nañu woon taxaw sunu borom di naan qad kafara alladina qaalu inna allaha salisu salaata sunu borom de yéeféerloo na ay nit yi nga xamante ne dañu waxoon de yàlla de ñett la
waxuma ki yéeféer la de waxuma loolu de waaye kan ngay mën a gis sunu borom di maytuloo ay nit ne leen bu leen jël yàlla bu leen ko jël a anta qulta linnaas ittaxidu wa ummiya arba ilahayni min dunillah ndax yaay wax nit ñi nañ ma def comme yàlla Isa sàbbal yàlla ne ko subhaanaka waxuma leen lii ay jullit nga xamante nee nañ yow dañaa gëm ni ashhadu an laa ilaha illallah amuñu kenn kuñ war a jaam ci dëgg ndax loolu lañ seede ñoom amul kenn kuñ war a jaam ci dëgg moom rek lañ war a daamu laa sharik wahdahu laa sharika lahu gëm loolu da mën a gëm ni am na keneen koo xam dafa tolloog borom bi subhanahu wa taala mbokk mi léegi après manque de respect bu ñuy def yàlla ak yonantaam maanaam dañuy bàyyi waaye gis nga man su ma defoon nii audio nii wax kii nii loo xamante ne ci kilifa bii nii loo xamante du jaadu yoon rek nga gis ni asamaan si ak comme ni dañaa saaga borom sant la comme ni dañaa wax ak yàlla dara fekk ab mbindeef lañ waxal mbokk yi xam ne kii kàddoom yi mbokk kii mun na yëngal asamaan ak suuf ci ay fen ak i dajale lii day wane ni maanaam ñoom diine lañ yor ñoom yoroon tariqa de diine lañ yor diine dañ jàpp ni kii nii maanaam diine la ñëw indi diine bu bees diine bi nga xamante ne amma nit ñi ñoo koy wooyee ci lislaam mais ñenn ci ñoom dañ jàpp ne lii diine la maanaam lii nii maanaam kii dafa am fit rek wax ko mais ñu bëri ci ñoom lii lañ gëm jotaay émission bi moom ku koy mus di topp ku ko mus di topp di nga dégg lu gën a garaaw yii nii kii lu muy wax kii lu mu wax nii lu tuuti la ci ñoom luñ gëm luñ fas kii lu mu wax nii lu tuuti la ci luñ fas kuy déglu émission bi chaque samedi lay am 21h ay kufriyaat ak i dalaalaat yow da ngay naan suñu sifaatu borom bi subhanahu wa taala amatul dara ci nguuram bi maanaam li nga jàppoon ni lii nii sifaatu yàlla la yii ay pouvoir borom bi rek moom rek lañ koy jagleel ñoom jël nañ ko diviser ko jox ko seen gaay yi subhanallahi alazim da ngay naan léegi ana yàlla moom lan la moom te lii moom jarul sax nit ki naan ana dalilam ci Qur'an ak sunna ndax dañuy xam ne lii moom ay tereet ak i fecc ak i fen salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu mbokk mi li nga wax wallahi dëgg la maanaam foo bëggee gis fu ñuy manqué de respect yàlla di xotti xormaay borom subhanahu wa ta'ala ak xorma yontu wàll day seetaan émission bii di Jazbu Murid xaw ma jotaayu Murid moo Jazbu Murid ku koy di déglu da ngay naan sunu borom moom lan la moom ci jaam yi lan lépp dañ ko askaneel ay mbindeef sunu borom lépp lu mu moomoon lépp mu xam ne sunu borom dafa ñëw jagleel ko ne lii man maa ko moom yàlla moo bind nangam yàlla di netti na moo bind lu mu bind yëpp jël nañ ko jox ko ay mbindeef émission yi ku bëgg a taxaw ne ana fu ñuy sabootee yàlla ana fu ñuy sabootee yonent bi alayhi salaatu wasalaam de déglu émission bi jotaay murid chaque samedi day am ñii am na ñu ko gën a dee ku mel ni Ablaye Diop Bisri ñooñu ay dañuy xotteeku ba ngay naan ñii est-ce que ñii ñoo ngi sóoraale seen maanaam du ñuy bàyyi nii est-ce que maa yalfizu min qawlin illaa ladayhi raqiibun atiid est-ce que ñoo ngi koy sóoraale tellement ci ay meew ak i fen ak i yow da ngay tiit yow da ngay naan déedéet ñoo ñii nekkul ay julit ñooy wax lii du ay julit sax jàpp ma ay julit ñooy wax beneen seetlu bu nga xamante ne bu ñuy seet lu borom bi naan kullu hizbin moom bimaa ladayhi fariquun maanaam ndeysaan xam ngeen ni waa côté bee dañ naan wax suñu diw moom kenn du moroomam kenn moom tariqa diw moom ñoo fi teg tànk waa côté bee waxaat gis ngeen jël na tijaan yi moom nee leen moom seen kilifa bi du moroomu sëriñ tijaan yi jëlaat na côté bee jëylaan yi ne moom du moroom bépp kuy xutbu moom kii na moom yegg na sax ba ci yonante yi loolu moom ñëpp xam nañ ay tereet la ma ay fen la dégg nga sëñ Tuubaa du seen mappandoo du seen maas na ngeen njàng mbindam mi borom aras maas dégg nga la Baye Moussa ko wax ma way fi ndaama la gàttoon te gétti waa Faas Faas ku fa nekkoon si Ahmad Tidiane Sirif sëñ Tuubaa du moroomam ma way fi ndaama la gàttoon te gétti waa te raw yaarami Faas ak rijaali muknaas alam tara aynaaya misla sayqi kamalan wa jamaalan azal wishqi sëñ Tuubaa du ñii mais gis nga fii moo lay wan kulli hizbin bimaa ladayhi fariquun lu borom bi wax taxsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta maanaam dañuy jéem a naan dañuy boole naan dañuy xeex sunna mais
wallahi au fond ñoom xoola gëmuñu seen bopp boolowuñ naan ay benn la lu ñuy woote benn la du benn ki nga xam ne mooy Cheikh Ahmed Tidiane def ni inna Cheikh Abdul Qadir al Jilani qaal qadami hada ala raqabati kulli waliyillah aw ala raqabati kulli waliyin lillah wa dhalika khaasun bi awliya'i zamanihi amma ana fa aqul lakum qadamaya hatani ala raqabati kulli waliyin lillah min ladun adam ila nafxi fi suur mu ne kii de di Cheikh Abdul Qadir Jilani daa mos a wax ne moom sama tànk bii dama ko teg ci loosu bépp wali boo xam ne waliyu yàlla nga ma ne loolu de loolu dafa nekk loo xam ne dañ koo jégleel rek ci awliya yi nekk ci jamonoom waaye man ma nge Cheikh Ahmed Tidiane may wax sama ñaari tànk yi ma ngi ko teg ci loosu képp koo xam ne waliyu yàlla nga ba yàlla bindee aadama ba keroog ñuy wol ci buuf bi ma bëgg xam ñaari wax yi naka lañ ko mën a déggee ngir ñu mën a ànd te duñu juyoo. lii dalil la ci di wane lii lu ñu woote du benn ku nekk ci ñoom day jéem a promouvoir fu mu bokk ku nekk ci ñoom jàpp ne ni lu mu nekk ni mooy dëgg keneen ki lu mu nekk safaan la ku nekk ci ñoom jàpp ne keneen kee ay zalaat sama sëriñ moo ko teg tànk lii dalil la ci waxu kii nii dalil la ci maanaam jarul ñuy sonn moo tax suñu leen déggee naan dañuy booloo di xeex sunna da ngay xam ne lii moom ay nexee mbaay la rek yàggatul léegi mu tas ndax seen xol yi seen usul yi seen i gëm-gëm ñoo dul benn seen i jëmuwaay ñoo dul benn ku nekk jàpp na ci moom moo war a teg keneen tànk. di wax rek xol bu naqari rek moo ma jàpp xol bu naqari rek moo ma jàpp xol bu naqari moo ma jàpp ci waa ji ndax li mu wax lépp daanaka ay kàcc la ku kàcc nag alquran wax na ñu tudde ko fenkat comme na Musaylimatul Kazzab ni ko yonent bi tudde woon ab fenkat maanaam nit ñi dina tagg seen sëriñ ba suufeel leen moom daani sëriñ bi dafa jàpp madam bi laal ko mu dem yeesaliwaat njàpp keroog la gaal gay daw ba wàllu tusbaar muy jàpp madam bu sew daal di fay jàpp tekk taxaw fa kanamam laal ko bamba fasaan jàppam la daal di am xaal ba muy masaa madam ba del si laal ko keroog la am maqaama Ibrahima fil baxri maa yomba la jël na réew moom xanaa xamul ne njàpp loolu yàqu ko jigéen laal góor li ko yàq kay mooy nga yëg ca bànneex boo ca yëgul bànneex sa njàpp yàquwul loolu mooy yàq njàpp kon nag day suufeel sa kii sëriñam moom